ngir ngay man di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci Xidma Production da ngay bës fii ñu bind s'abonner boo noppee teg ci cloche bi. Xidma Production, la chaîne du mouridisme. ok ñu ngi dellu si waat di nuyuwaat ñëpp rek di leen siyaare di nekkaat ci bis bi nga xam ne moom lañ dëgmal ci wàccaay yi mu mel ne nag tey jii daa mel ne ñu ngi woon ci waxtaan yu mujj yi wala bokk na ci yu mujj yi muy jéem a seet barab beeg fi ñu koy defee ak ni ñu koy doxale mu mel ne nag ñu ngi toog ak Serigne Moustapha mi nga xam ne moom jëwriñ la ci liggéey bi si ngam surtout jiital ko ci lu baree bari ci wàllu doxin bi ak yi ci aju daanaka mu dox ci diggante sëriñ bi ak Sëriñ Yuusu yi ci aju ak mboolem luy aju ci liggéey bi daal moom mii ci loxoom la nekk muy koo xam ne ku ko mate la te yàgg koo dox ndax bisu xasida bu mag bi nga xam ne moom la si ngam surtout def la ci aju yëpp moom mii moo koy taxawu bokk na ci daanaka ñu koy jëmee kanam këru xasida gaag yi ci aju waaye loolu it du nekk loo xam ne lu kiimaan la ndax ñaari wàll tax na maamam di Sëriñ Abdoulahi borom dër bi keroog bis bi nga xamee ne gane àdduna am na xasida goo xam ne moom la ci sëñ ba taalif day mel ne kon yow boo yëngatoo ci xasida boo bëti ko waat itam di sëtub sëñ Masamba kon day mel ne yow xalima ak daa ñoo la wër kon day mel ne kon yow mënoon yëngatu ci lenn lu dul xasida yi Sëñ Tuubaa ak di ko waggar ak di ko bàyyi xel ak di ànd ak ñooñam ñu la ci ñaanal bu baax loolu nag bis bi sëñ mel na ne am na yitte ju rëy joo xam ne sa xarit di sa wóllëre di sa sëriñ di sa wéetal si am sutu jox na ko bis bi te yitte jooju day mel ne ñaari mbir la benn bi ki ko digle la ak lim ko digal mooy ki ko digle mooy Sëñ Tuubaa di Cheikh Mahamadul Muntaxa ku ne xam digganteem ak si am sutu waaye si am sutu ku ne xam digganteem ak ku koy woo ci xasida ak la ci aju mu mel ne kon yow mi nga xam ne itam am na lu bari loo xam ne sottal geeg yi ci aju yëpp jaar na ci sa loxo kon fokk itam ñu taataan ay kàddu yoo xam ne day jëm ci wàllu liggéey bi yeeg di ci ajook ak mboolem li nga xam ne tënk nañ ko ak fi nga xam ne moom lañ ciy séentu ci sottal gi li ñu ci sëñ bi digal fi ñu ci toll lim ci digit liñ ciy séentu lu mu doon loolu daal lañ bëggoon ko ñu ci digal lu mu gàtt gàtt ak yitte ji nga xam ne sëñ bi si am sutu jox na ko moom liggéey bi waaw. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ginnaaw bu nu sant yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam santaal Sëriñ Tuubaa moom mi nga xam ne mooy sunu yaakaar tey ak ëllëg sëñ Xamsatu ni nga ko waxee daanaka mënoon koo sax mottali waaye bëgg lu gën a jot rek te gën a leer maa ngi toog ci jataay bi ànd ak Sëriñ Cheikh moom Sëriñ Fallu moom Sëriñ Sohaybu waaye boo nee Sëriñ Cheikh moom Sëriñ Amsa rek mu doy sëkk ci xamle nga xam ne moom it liggéey bi jëriñ la ci di jëriñ sëriñ bi it te am taxawaay yu rafet tamat sëkk saa su nekk dama naan ko mag ñëpp yam dañuy soxla rek bu ñu neppee ñu delluwaat ci maanaam sunu yitte waaye yaay dëgg-dëgg jëriñu liggéey waaye ni nga ko wax sëriñ Xamsatu liggéey bi dafa rëy ci moom ndax ndigalul sëriñ Tuubaa Cheikh Mouhamadou Mountakha la te it ndigal lu ko ñor loo xam ne yóbbantewu ko yónneewu ko da ko waxal boppam te waxin wa it sëriñ bi bari na ndigal yu muy joxe di ca soññee waaye man mi nga xam ne fekkee na jataay ba de yitte ji mu ko jox néewaa na ma gis ko mu jox ko mbir te it wax ne maa ca jëfe nangam loolu it di ab soññee ba taxoon na Sëriñ Xamsatu fonk ko ni mu ko fonke jàpp ne pajog aajoom mi ngi ci biir ndigal lii moo tax yitteem jépp mu jëme ko ci maanaam gépp it mu jëme ko ci ba am na loo xam ni sax matuñ ca seere ndax bëggul ko wax waaye taxaw na ca taxawaay yu kawe loolu nag du kiimaan ci moom ndax ni ko Cheikh Mountakha waxee rek képp kuy yëngu ci xasida yi moom ko jàppale loola
du loo xam ne dafa toog ba mu xew rek mu ne ca waaye ña ko xamoon démb it naka jekk moo di ak bëggam moo di ab yëngoom mu dox ci ba lépp fekk si ko ci kon bu Cheikh Modou Mountakha xalaatee bisu xasida ci benn fanu muharram ngir gunge ko sëriñ bi gàttandoo ko barkeeloo ko ci muharramu wam sasin ga nga xamee ne ci la jóge woon njaareem di jëm si Tuubaa nga xam ne dafa am mbirum ba baatin mu ci am nga xam ne nit yàlla yëpp maase nañ ci ne maanaam xisbullaahi ak jundullaahi ñëpp ñëwoon nañ teewee si bu bisam boobee kon loolu maanaam yu xóot la yoo xam ne nii te yàlla lépp loo xam ne nii da ko defal nitu yàlla am maanaam lépp loo xam ne da ko defal ak nitam ku taasu ca barke boobee ci jamono ya nga xam ne ca la ko defoon saa yu dellusee mën ngaa tuufu ca barke ba kon nag barke boobu la Cheikh Modou Mountakha yéene mboolem taalibe yi moo tax mu bëgg noo fàttali bis bu tedd boobu yi ak guddi gu tedd googu yi ngir bëgg ñëpp jariñu ci ñu def ko it mu def ko it ak delluwaat ci sëriñ bi ndax xam ne sëriñ bi mooy dellukaay bu mag bi te it sëriñ bi bu doon ab néeg bu baree bunt it buntu xasida moo ci gën a gaaw wala tax nga ne ma nga ne sëriñ bi bu doon ab néeg benn bunt la am te mooy xasida yi ndax xasida yi ci lu wér moo ko wax ku ci ne te wàccoo ko yàgg-yàgg fu ma ne danga ma fekk waaw loolu moom moo ko wax ku ci nekk te wàccoo ko yàgg-yàgg fu ma ne danga ma fekk kon nag nay sàll wi nga xamee ne moom la ñëpp war a kon Cheikh Mountakha dimbale ñëpp xettali ñëpp moo tax mu soññewaat loolu yi kon daal li ñuy ñaan mooy defe ko ni ko sëriñ bi bëggee ak ni mu ko diglee te dajee ceeg ngërëmam ndax xam nañ ne defe gi ni mu ko bëggee rek moo ci sunu wàll waaye ngërëm di moom bu loolu amee rek mu dal di ñëw kon daal ñu ngi sant tey gërëm da koy ñaanal moom Cheikh Modou Mountakha mu yàgg fi lool te wér ndax ak yàggam fi njariñ la na ma ko waxoon rek ma baamuwaat ko mu gën a leer melow boppam ak jikkoom nga xam ne li ñu naan makaarimul axlaaq boo boolee yëpp boo ko ci natt da koy fees dell boo ko ci natt rek day mel ne booba képp la ma ne ba yëpp mat te loolu maanaam dañ ko dul seetlu waaye lu jafe la nit mën naa doon nitu yàlla ku mag a mag riib cër lool dama xarim axlaax maanaam matale ko du yomb mu gën a jafe it ci ku xam li xew lépp ba noppi amee makaarim axlaax kon jikkoy boppam rek jiite na aw xeet kon nag bu ci boolee doon lim doon ci Sëriñ Tuubaa kon moom ñun moom li ñu am sax xamuñu ko nanu ko ñaanal mu yàgg fi rek sëñ Hamsatu mii nga xam ne it moom la teg liggéey bi ci loxoom mu ànd koog sëriñ Youssou Diop mii jëwër ñi Hizbut Tarqiyyah yàlla may dañ ci ndam lu kawe seen jot te moom it mu làq ci ngërëm sëriñ bi te yàgg fi lool te yàgg jiite awlu xasida gépp ñu ngi sant tey gërëm wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ngir ngay man di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci Xidma Production da ngay bës fii ñu bind s'abonner boo noppee teg ci cloche bi. Xidma Production, la scène du mouridisme.